di leen fàttali yéen yëpp rek bisub Cheikh Massamba Mbacké bii di tey Cheikh Massamba mi nga xam ne mooy rakki sëriñ bi gisasoon ci moom rek am wàccuwaay ci moom wàccuwaayu mag ak rak waaye wàccuwaayu waajur ak doom waaye wàccuwaayu sëriñ akub taalibe Cheikh Massamba moom mi nga xam ne liggéeyal na sëriñ Tuubaa loo xam ne ak njabootam sax buñ ko wutalutoon bis murid yëpp waroon a ànd wutal ko bis ngir sante ko ko muy fi mu féete woon sëriñ bi ci xaside yi xaside gu sëriñ bi génne rek moom la koy jox ne ko sotte ko te jox ko taalibe bi te denc day bi bu dee boo xam ne it bëtt génn da koy denc loo mbaa mu dencal ko boppam waaye li ëpp yi murid yi jëriñoo yëpp jaar la ci sëñ Massamba door ñëw ci ñoom mu xamal ko ca loo xam ne da koo jagoo kenn xamu ko ku dul sëñ bi féetale ko ca cër yoo xam ne ak liggéey boo xam ne it moom képp ko mënoon moom rek ko xamoon kooku nag murid yëpp ko war a bàyyi xel xam ne mooy kilifa ak ñiy jàng xasida bu bisam ñëwee nag war na cee feeñ te moo ne noonu la féete woon sëriñ bi ci ñuy jàng alxuraan it diggante sëñ bi ak daari kaamil moo fi doxoon kon nag yéen jànkati alxuraan yi duruskati xasida yi kuréelkat yi nañ yëg ni bisu sëñ Massamba ñëw na lu ci waaye daa def rek mu yokk ko jàngal ko ay lim ci xasida yi daari kaamil yeeg daari alxuraan yeeg ñëpp it jàngal ko luñ mën ci alxuraan yéene ko yool bi ñaan yàlla dolli ay leeram ak ay ngërëmam ca sëriñam ba magam ja Seexul Xadim maa ngi koy sàkku ci groupe yi aju ci As-Samadiyya waaye nag fu sama kàddu àggit laabiire gi ak càkku téef li àgg na fa jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum